asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada ma ñëwaat rek ci beneen vidéo bu ndaw rek expliquer benn mbir moo xam ni yenn saa yi day xaw a naqare expliquer bu fekkente ne àndut ak illustration démonstration di wax mbokk yi nag ni bu ngeen seetaane vidéo yi ci YouTube da ngeen ko aimer tey partager tey inscrire ci groupe ci page YouTube bi day tax saa su vidéo duggee ngeen xam ni dugg na léegi ma won leen li nga xam ne moom laa bëgg a waxtaane tey muy strisce curve discontinue yi nga xam ne ñoo ne ci digg incrocio yi comme li ngeen di gis nii ay question am léeg-léeg day xaw a naqaree comprendre tuuti bu njëlee bu njëkk bi dafa wax ne le strisce di guida in figura strisce di guida yi nga gis ci image bi sono strisce curve mu ne dafa curve mooy loo xam ne nekkul lu jub kocc waaye dafa dëng discontinue ba pare def ay dagg-dagg tratteggiate def ay dagg-dagg di colore bianco couleur bi dafay weex loolu moom vero la moom daanaka boo tiimee li muy wax dafa mel li nga tiim moom la day expliquer xam naa italien bi mooy waral di indi problème beneen bi dafa wax ne le strisce di guida in figura strisce di guida yi nga gis image bi di norma ci yoon si trovano dove la svolta a sinistra si effettua lasciando alla nostra destra il centro dell'incrocio mu ne yaa ngi koy fekk foo xamante ni booy jàdd sa càmmoñ la svolta a sinistra booy jàdd sa càmmoñ si effettua boo koy def yaa ngi koy defee lasciando alla nostra destra nga bàyyi sa ndeyjoor diggib incrocio bi li mu wax fii mooy bu fekkonte ni tey da nga nekk fii par exemple war a svoltare a sinistra maanaam war a jàdd nii war a def nii da ngay bàyyi diggib incrocio bi sa destra daal di jàdd gis nga cercle bu ndaw bu ma def nii moom mooy centro dell'incrocio yow yaa ngi jàdd mais centro dell'incrocio yaa ngi ko bàyyi sa destra beneen bi mu ne le strisce di guida in figura strisce di guida yi ngi gis image bi debbono essere lasciate alla sinistra del veicolo quando si svolta a sinistra mu ne da nga ko war a bàyyi ci càmmoñu véhicule bi boo jàdd sa càmmoñ lu mu jublu ci loolu mooy bu fekkente ne da nga nekk fii war a jàdd a sinistra nii yaa ngi ko war a lasciare a sinistra véhicule baa ngi nii sinistra véhicule bi fa ngay bàyyi strisce di guida bi beneen bi dafa wax ne le strisce di guida in figura servono ad effettuare la svolta in modo corretto mu ne njëriñam mooy nga mën a def svolta correctement nga mën ko def correctement senza prendere contromano la strada di sinistra saa nga duggee strada bi nga xam ne moo nekk à gauche contromano loolu boo ko bëggee expliquer mooy par exemple bu fekkonte ni nekku fi tey boo jógee fii boo fekkee daa bëgg a jaar si càmmoñ boo defee ni mën ngaa def nii kon bu boobaa bu dee oto ngi fii mën ngeen daje yéen ñaar mais bu fekkente ne da nga respecté strisce di guida yi ni ngay def nii daal di dugg fi nga war a dugg sans problème lii moo tax ñu def fa strisce di guida léegi yi nga xam ne falso dafa le strisce di guida in figura debbono essere lasciate sempre alla destra del veicolo mu ne sempre da nga ko war a bàyyi a destra quando si svolta a destra booy jàdd sa destra è falso bi ci toppaat mu ne le strisce di guida in figura non possono essere superate mu ne mënoo ko jéggi dai veicoli che proseguono diritto véhicule yi dem tout droit mu ne mënuñ ko jéggi falso la ndax strisce di guida yi discontinuo la lépp loo xam ne discontinuo la rek lu ñu mën a jéggi la kon bu fekkoon da ngay dem tout droit da ngay jaar ci kawam dem sa yoon beneen bi dafa wax ni le strisce di guida in figura delimitano un'isola di traffico mu ne strisce di guida bi ab isola di traffico lay délimité è falso waaw loolu moo doon vidéo bu ndaw bi ma bëggoon a def rek ngeen seetaan ko te apprécier incha allah jërëjëf